muy Shafii muy Ibn al-Asir muy imam ba ci imam Xasaali ci Ihya Ulumuddin moom it gis nga bokk na ci ñi ko taarif ba pare daal ne du lépp luñ sos ginnaaw yonent bi alayhi salaam rek day nekk bidaa bon boo xam dañ ko war a bàyyi ci bi muy leeral salaatu tarawih boo demee ci Ihya Ulumuddin bi muy leeral ci wàllu salaatu tarawih kon bu fekkee ku demee ni Shaatibi daa ñëw daan ne mën ngaa sos ginnaaw yonent bi alayhi salaam benn mbir mu am cosaan nga am foofu mën a dugal ci li ñu tuddee al qawaidul amma di ko jaamoo suñu borom bi tabaraka wa taala jàppal ni sunna nga def da ngaa def mbir moo xam ne xëy na yonent bi defee ko ni ñu ko defee waaye jàppal ni lu baax nga def waaye nag bul ko tuddee bidaa xasana loolu nag moom amul problème ndax boo xam ne dañoo am benn règlement buy wax ne la mushahata fi listilaax maanaam l'islam xoolut tur wi nga ko tuddee mbir mi lay xool ngir joxe ci exemple mooy lu mel ni murid yi lii ñuy def nga xam ne buñ lay nuyu dañuy jël sa loxo daal di koy teg ci seen ab jë loolu ku ne xam ne ñi ëpp ci murid ñi sujjóot lañ koy tuddee sujjóot dañ naan sujjóotal naa diw wala bàyyi ba sujjóotal ku ne xam ne loolu l'islam bu ko tuddee sujjóot maanaam l'islam li muy tuddee sujjóot juróom-ñaari cëre koy def l'islam li mu jàppi sujjóot mooy nga jël sa ñaari tenq ak sa ñaari bëti woom ak sa jë ak sa bakkan daal di koy li Yonent bi alayhi salaam waxoon umirtu an asjuda ala sab'ati a'daan yàlla dañ maa digal ma sujjóot juróom-ñaari cër kon l'islam loolu lay tuddee sujjóot maanaam loolu la wax l'islam wax ne bul ko defal keneen ku dul yàlla maanaam laa tasjudu li ghayrillah gi suñu borom wax bu leen sujjóotal keneen ku dul yàlla laa tasjudu li shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi allazi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun googu suñu borom wax li muy tuddee sujjóot mooy nga sujjóot bi ñuy def ci julli léegi leneen lu nit def tuddee ko sujjóot moom moo ko tuddee sujjóot waaye nekk sujjóot ci l'islam sujjóot la ci terme moom ci istilaaxam waaye nekk sujjóot ci l'islam kon bu fekkee nit da ngaa ñëw daan ne murid yi dañuy sujjóotal keneen ko dul yàlla ñu ne la foo ko teg nga ne ndax ñoom bu ñu nuyoo dañuy def nii loolu la muy firndeel mooy ak ñàkk xam diine ak ñàkk xàmme ak bopp bu geen ci l'islam te ñu ëpp ñoom mooy ndam xamuwuñu bopp ak geen ci masala yi fi mu dañuy wax rek loolu mooy qaayida bi boro xëy wax ne la mushahata fi listilaax maanaam mbir mi ngay def noo ko mën di tuddee l'islam xoolu turwa am na ci règlement bu mu gën a leere al ibratu bil maani la bil alfaz maanaam l'islam li muy xool mooy jubluwaay bi waaye xoolu wut terme moo tax fi ne bëri na loo xam ne ñoom dañ koy critiquer ahlu tasawuf ba pare wëlbati ñoom di ko def waaye ci weneen tur wu bokkut ak waa maanaam tur wi la ñuy sensé maanaam li ñu tuddee joxe addiya nga xam ne lu am cosaan la ci l'islam Yonent bi alayhi salaam da wax ne day leen joxante addiya ndax suñu borom bi azza wa jalla day waral mbëggeelu suñu borom ci jaam bokk na ci li war a suñu borom bëgg ab jaam mooy jël ab addiya jox ko sa mbokkum jullit mën naa nekk sa sëriñ mën naa nekk sa kon joxe addiya lu am cosaan la ci l'islam yow nga ñëw ne joxe addiya bid'a la wala benn colonisation la spirituelle da ngaa coloniser nit ñi wëlbati ko di laaj ay cotisation léegi nag lan moo différence bi mooy da ngaa changé tur bi ki nga xam ne daa jël xaalisam jox la ko ngir ne dama ko participer ci conférence bi ngay def wala dama la koo may ngir nga mën a ngir sa conférence bi mën a jàll wala li ngay def mën a jàll wala maa la ko jox ngir xam-xam bi kooku lam la jox ci l'islam addiya la tudd même ci fiqh li ñu tuddee al hadiya wal hiba ak maye ci l'islam addiya la tudd waaye yow yaa ko tuddee maanaam cotisation kon l'islam xoolut tur bi l'islam bu ñëwee li muy xool mooy jëmi mbir mi loolu bëri na ci loolu ci li ñu koy def ñoom da ngay gis sax ci même mbir yi bëri yi nga xam ne dañ ko sos di ko jaamoo yàlla boo leen waxee lii bidaa dañ naan lii maslaha mursal te li ñu tuddee maslaha mursal li ci ëpp bidaa la fi mu ne kon mbokk yi loolu lu jar a bàyyi xel la kon Shaatibi nii mu définir bidaa daan ne bidaa mooy tariqa boo xam mooy loo xam ne danga ko sos di ko jaamoo yàlla mu nduróog l'islam te nekk ñoom loolu dañ naan Shaatibi moo wax loola ngay jaamoo yàlla façon boo xam ne daa nduróog l'islam te nekk loolu bu ñu la ko waxee automatiquement yow bu fekkee amoo am njàng ci l'islam da ngay foog ni waaw man day maa ngi dem ci bërëbu sàngam boo xam ne suñu borom azza wa jalla foofu day nit ku baax dafa tëdd déw ma fa ngir ne damay ñaan nit ku baax que loolu jaaduwut waaye dama fay dem ñaan saa borom ndax bërëb bu ñu nangoo ñaan la xam nga loolu dañ naan la daa nduróog jaamu yàlla bu ñu la joxee définition ci ne bidaa lépp looy def mu nduróog ak jaamu yàlla te doonu ko rek kon yaa ngi def bidaa nga gis ne lii may def ndur na ak jaamu yàlla waaye comme amul cosaan ci islam wala yunti wax ko fenn rek kon maa ngi def bidaa
maanaam définition al imam Shaatibi bi effet boobu lay bàyyee ci ki nga xam ne maanaam am njàng bënnu ci lislaam loolu nag laa chaque ne Shaatibi mu waxul la ñu wax ndax la koy firndeel mooy téere bi mu waxee lu mel noonu boo développé ci biir téere bi tudd al-i'tisaam ci biir téere bi ma ngay wax ne d'accord na ni ginnaaw yonent bi alayhi salaam sos nañ ay mbir yu bëri di ci sàkkoo tiyaaba te yonent bi alayhi salaam bàyyi ko foon kon loolu jar a bàyyi xel la kon daal ci gàttal buñ sukkandikoo ci définition borom xam-xam yépp bi ñoom nee nañ biddaa mooy lépp loo xam ne nit yonent bi alayhi salaam waxuñ nag saxaaba yi loolu lu jar a bàyyi xel nit day ñëw ne la biddaa mooy loo xam ne yonent bi def ko saxaaba yi def ko déedéet loolu njuumte la mooy loo xam ne yonent bi def ko rek bu ko